xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci Karim Xurum Xaq si luñ nama daal di muri malaanu kiiraayu kii di Farba Ngom le 14 février 2026 bu ñu jëm kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Abdou Karim Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Yacine Fall di ministre de la justice moom ak waa régime bu bees bi dañoo bëgg a daal di jaay doole kii di Farba Ngom te ne li ni mel moom moo sabab ñu bëgg a muriwaat malaanu kiiraayam bi le 16 février 2026 bu ñu jëmale ko ci coowal ñaari téléphone yi nga xam ne moom lañ fekkoon ci néegam ginnaaw bañ ko doon fëyatee ne luy dëgg moom mooy que ne kii di Farba Ngom ci coow li nga xam ne moom lañ ko jàppee woon te muy coowal blanchissement d'argent bu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA ne ci coow loolee moom ak kii di Tahirou Sarr lañ ci tegandoo woon loxo te ne ñëpp gis nañ ko ne kii di Tahirou Sarr daal di nañ koy bàyyi mu dem daal di ñibbi te ne kii di Tahirou Sarr ginnaaw bañ ko doon interroger jëmale ko si li ni mel dafa blanchiroon daal di setal ba mu set wecc kii di Farba Ngom te ne actuellement kii di Tahirou Sarr bàyyi nañ ko mu dem daal di ñibbi ñu téye kii di Farba Ngom ci kaso bi nee nag loolee du lenn lu dul injustice ne si levée immunité parlementaire bi nga xam ne moom lañ na ma daal di amal ci jëmm kii di Farba Ngom ne état bi da koo daal di amal uniquement ngir kii di Farba Ngom continuer di nekk ci kaso bi ndax ne dossier buñ ko jàppee woon dossier boobee ñëpp daal di nañuy xam que ne laalewut ci li ni mel taxewut ci li ni mel ndax ne lu koy daal di firndeel moom mooy que ne moom ak ki ñu jàppandoo woon te muy Tahirou Sarr kooku bàyyi nañ ko mu dem daal di ñibbi ba noppi kii di Farba Ngom ñu continuer di ko tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.